mbokki internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar. Ndeye Khady Ndiaye daal dinay génn ti àddu ci li ñeel dossier Sonko ak Adji Sarr moom nag nee na li nga xam ne moo ñeel bi le dossier moom du ci mës a wax loo xam ne dafa safaanoo ak dëgg ndax moom nee na jamono ji nga xam ne mi ngi doog a tàmbale bi le dossier dañ ko cee waxoon nekk dinañ la jox lu toll ci 15 millions de francs CFA il suffit tout simplement nga confirmer kaddu yi nga xam ne Adji Sarr daal dina koy wax jëmale ko ci Ousmane Sonko waaye moom mu ne nag dafay seet digganteem ak yàlla ci lépp loo xam ne daf koy def ba tax na mu ne du def benn yoon loo xam ne day safaanoo ak dëgg moo waral la moom ay Khady Ndiaye mu génnaat def ab sortie di xamle ne la nga xam ne moo ñeel pression bañ ko tegoon démb bu ko raw ñu ngi ko koy teg ba noppi itam di ko saaga ak wax naka su lu noonu ci réseaux sociaux yi waaye nag moom dina dëggal la nga xam ne moom la waxoon démb di ko waxaat tey mooy que ne day jàppale Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko taxul waaye dëgg moo ko tax a jóg te dëgg gi da koy wax comme nam ko daan defee saa su nekk. mbokki internet yi safoo setaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor